man moom xam naa ne bu dee man ngay waxal naan tuuti bajo yàq nga ko bu rëy laa yor bu ngand laay laa xëy la laa kon xamoo ma yow tuuti bajo bu toll ne ba àndamaa ràcc dëxin laa yor tuuti bajo tamit daa tax kenn tuuti bajo seen ndaye gën a tuuti bajo moom mi leen jur. yaay booy je te respecte énormément mais xoolal ci sa nawle ci sa doom jigéen la dafa ñaaw wala peut-être un jour buñ ko koy xasee ci mbedd di nga ko ameel àq bu rëy buñ koy xasee ci mbedd wala ñu ko koy xoolee bët yooyu noonu même buñ ko ko waxul billaahi di nga gàddu responsabilité yooyu. imagine toi mu dem ci école ñu naan ko sa yaay kii bi nii la toll wala nii la mel dafa ñaaw. sa doom dina màgg nekk mag moom aussi yor famille ñu ne sunu maama doon wax nii imagine sa yaay ngi noonu nekk ci sa place mi ngi noonu te da doon nekkoon na jeune nekkoon na liir ba màgg jànku ba jur la si tey ba tey nekk na mère te yow di nga topp ci tànk yooyu di nga dem ba màgg sa doom yi jigéen ñi dinañ dem ba màgg ami doom ngay seeni sët vidéo yi fii lay des ñu naan sunu maama doon waxoon lii. bu nekkee paroles yi nii ngay wax nii pour rien que nga bañ a xeewi la maam doo xeewi de doo xeewi ci bëti sénégalais mais tamit di nga xeewi li tax ma ne di nga xeewi bis di nga ñëw sa tur bi nga tudd sax maam sax dootoo ko dégg xam nga lan ngay dégg maanaam néew bi ñu naan Monde moo doon waxoon lii te xoolal lañ lay corriger Monde moom ñii la fi nekkoon ak a baaxoon ngay dégg ak a baaxoon wala ak a bonoon doo mus a dégg ak a baax c'est du passé ak a baaxoon te sa tur boobu noonu nga yeeyoo doo ko déggati néew bi ngay dégg kon yaay booy yow lépp loo war a dox danga ko war di xool avec ça gens yi ñii la ñuy woowee des influenceurs ñii ce sont des références ñii ce sont des royukaay non ñii ne sont pas des influenceurs ne sont pas des références gis nga un influenceur ou influenceur day nekk nit koo xam ne daf lay teg ci bonne voie di la influencer di la woon beauté yi leer di la teg ci bonne voie mais des gens yoo xam ne dañuy wax des paroles voilà